moom bi muy wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko na nga tudd xissab Mariama ci téere bi tàmbalewul ca bopp ba di wax ne Mariama mi ngi juddoo barab sàngam diw mooy way juróom bu góor diw mooy way juróom bu jigéen déedéet xisay alxuraan loolu ñoroo ko la ko ñor mooy lañ war a mën a jàngate ca jëmmi nit kookee ngay tudd xisam moo tax bi mu ko ne na nga fàttali ko xisab Mariama ci alxuraan it dafa jubloo jàngale rek jigéen ji wàcce àdduna jublu ci yàlla la mu war a mën a jële ca loola jigéen ji na jàngee ci xisab Mariama rek ni moom bépp cër bu góor war a mën a am ci yàlla jigéen war na ko cee mën a am ci bu jaaree ci yoon wañ bëgg loolu dong la nu jubloo jàngal ci xisab Mariama ak cër ya ko ca fekk mu ne ko waskur fil kitaabi Ibrahima xisab Ibrahima na nga ko tudd waaye ba tey tàmbaliwul rek ca boobu naan fii la juddoo mbaa diwee ndey mbaa diwee baayam déedéet innahu kaana siddiqan nabiyya siddiq la mooy ku dëggu la woon digganteem ak boromam dëggu digganteem ak nit ñi doon ab yonent doonul lu ñu mën a jàngat mbaa ñu di ko roy waaye la ko ñor ci njàngaleem fàttaliku Ibrahim mooy li ko tawxiid jaraloon ak la dox digganteem ak baayam ci ay waqante ci tawxiid loolu rek li ñuy jàng ci waskur fi kitaab Ibrahima bu ko defee cër ya ko ci fekkaat yépp fekk ko ca naka noonu nee na ko xisab Muusa na nga ko tudd ci alxuraan waaye noonu ma wax rek ba mu ko waxee it innahu kaana muxlisan la wax dafa doonoon ko sellal wa kaana rasulan nabiyyan waaye bi mu doonee muxlis nag la ko ca suñ borom faye ba tey kon sellal goog yii lañ bëgg nit ki jàng ko ndax lu ñu war a mën a jàngate la ci moom la dellu ne ko waskul fi kitaabi Ismaila waaye Ismail ba ñu koy jàngat ci alxuraan la mu ko ci jëkk a wax mooy innahu kaana saadiqal waadi dafa doonoon ko fonk randiwu wa kaana rasulan nabiyya wa kaana yaamuru ahlahu bisalaati wa zakaati wa kaana inda rabbihi mardiya ba tey la nuy jàngate ci xisab Idris ci alxuraan nga xam dinaan cuqet seet lu nit ñi war a mën a jariñoo ci moom mu tudd ko mooy ni ku dëggu la woon mooy ne daf daan digle julli ak asaka digle julli ak asaka it buñ ko déggee rek ci ni digle julli ak asaka waaye nañ ci déggee ne mooy digal nit ki mu fonk digganteem ak boromam waaye it fonk digganteem ak nit ñi ndax buñ ne as-salaa la muy tekki mooy diggante nit ki ak borom buñ ne az-zaka ak ji war a dox diggante nit ak morom daal nay dugg si kon li ñuy jàng ci xisab Ismaïl mooy ni na fonkoon na randiwu waaye nag fonkoon na digganteem ak boromam waaye noonu la respecté woon digganteem ak nit ñi ci la ca war ci dimbalante mu ni waskur fi kitaab bi Idris dellu ni Idris it na nga ko fàttali xisaam na nga ko tudd ci alquran innahu kaana siddiqan nabiyyan moom itam wa rafa'naahu makaanan aliyya léegi siddiq la woon nabiyu la moom itam ak dëggu digganteem ak boromam ak dëggu digganteem ak nit ñi lanu suñu borom jubloo jàngal ci xisaam mu mel ni waskur yooyu yëpp su ma ko dajalee ak li ca suñu borom teg ca ba mu ko daaneele ni ulaika alladina anhama allahu alayhim min annabiina wa siddiqin loolee mu teg ci bi muy tudd xissay nit ñu baax ñi ni yàlla daf leen defal xéewal min annabiina min dhurriyati adam wa mimman hamalna maa nuuhin léegi loolu ci la ñuy occasionné dugg kon ci Mamour Anta Sali mi ñuy bëgg a jàngate moom itam lan lañu war a mën a dégg ci moom ci ñu jàng ko ci kaw njàngiinu alxuraan woowu mu mel ni Mamour Anta Sali kon buñ ko doon jàngat dañuy wax ni ab jàngalekat la bu ñaw ci am njàngale waaye it ab yarakat la bu xereñ ci ab yaram waaye it attekat la woon bu maandu ci ab atteem ñett yooyu nag lu ci ne dafa am ñu ko moom ndax ñëpp du ñuy jàngalekat ñëpp du ñuy yarekat ñëpp du ñuy attekat waaye jàngalekat bi am na ab cër ci Mamour Anta Sali bu mu war a jàng ci moom na xool loolu yi rek te jël ko yarekat bi am na lu mu war a xool ci moom na xool la mu war a mën a jël ci moom rek mu jël ko te dem waaye attekat bi nag boobu sax moo ci gën a ñor jamono bi ñu toll ci bi ñuy dund ci réew moo xam ni atte yi dañ koo jëggaani feneen andi ko
am ci lu bari lu ñuy àtte loo xam du dëppoo ak sun diine nu ñuy def kon lu mat di bàyyi xel sax di ko segg di ko setantal ngir ñu seet nu ñuy lu ñuy jàng ngir ñu seet nu ñuy jariñoo ci moom bu ma nee jàngalekat la jàngalekat bu ñaw jàngalekat bi na jële ci moom bind bindub ne jàngale tekkiwut rek fab leçon bi jox ko donga bi daal di ni génn naa ci bu ko xamee baax na bu ko xamul baax na bu ko jëfee baax na bu ko jëful baax na déedéet loolu doo am jàngale jàngalekat bi ginnaaw bu mu joxee dërsi bi ba noppi dana nattu gone gi ba xam ndax dégg na la muy jàng wala déggu ko ginnaaw bu mu ko nattee ci dégg gi mu jàll du yam foofu dana ko seet ba xam ndax mi ngi koy jëfe wala jëfewu ko kon jàngalekat yarekat bi jàngalekat bu mag lay tekki jàngalekat bu mag bu àgg ca yamukaay ba mooy mën a doon ab yarekat mu mel ni kon buñ waxee ab yarekat yar moom ka ko man mooy jàngalekat bu ñaw ca la muy def jàngalekat bi ñaw ci li muy def ba mën a yare mooy ki nga xam ni li muy jàngale leer na ci xelam nit ki lu muy jàngale te leerul ci xelam du ko mën a leeral ñam koy leeral kon liñ jëkk a soxla ci ab jàngalekat mooy na fexe ba la muy jàngale na ko leer ba noppi mu door ko jàngale waaye jàngalekat bii doon jàngale nit leeral ko leeral ba ca mujj ga mu ne ko ndax dégg nga ko kooka ni ko déet wax dëgg yàlla dégguma ko de mu ne ko boo ko déggoon dana ma jaaxal ndax man mii la koy leeral dégguma ko kon lañ jëkk a soxla ci jàngalekat bi mooy li muy leeral na ko leer ba noppi la ko leerul yoonam ne ko ci na ci gën kon ginnaaw bu mu ko leeree lay tax mu mën a weesu martaba boobu doon ab yarekat mooy na ko gëm ci xolam nit ki li muy jàngale bu fekkee gëmu ko mënta fexe ba mu dugg ci boppi ñi muy jàngal ndax gëmu ko amoon nañ benn jàngalekat boo xam ni daan def bu waxee ba noppi dafa yéem xale yi teew bañ di ko wax ni ko oustaz wallahi kalaamuka hada muxaddir ni ko sa wax ji dafa mel ne dafay drogué nit waaye mu daan leen ci tegal ni yaa abnaa'i al arabu taqul al kalaamu ida xaraja min al qalbi nafaza lil qalb wa ida xaraja min al lisaan laa yatajaawasu l aadaan wa inna kalaami hada la min amaaqi qalbi bu ma saan wax ba noppi ñu ne ko sa wax ji dafa mel ni dorog mu ni waaw arab yi dañuy wax ne ñun buñ ko doon nettali fii dañuy wax ne wolof njaay nee na wax bu jógee ci ab xol ci xol la jëm waaye bu jógee ci aw làmmiñ nag du weesu ay nopp moo tax soxla nañ ci jàngalekat bi li muy jàngale ginnaaw ba mu ko leeree ci xolam ba noppi na doon lu dëgg lu mu gëm ci xolam saa bu leeree ci xelum nit ki dëggu ci xolam dana dem ba ay cëram dañ koy daal di mën a jëfe bu boobaa dañ koy daal di mën a jëfe ki xam lu leer gëm ko bu leer man koo jëfe bu leer nag kooku mooy murabbi moo mën a yare moo tax mën ngaa fekkub jàngalekat waaye doon ab yarekat ndax jàngalekat bi li muy wax mën naa leer ci moom waaye nag bu ko gëmul ci xolam bu wér-wér mbaa jëfewu ko ci ay cëram it du ko mën a jàll ci keneen kon yar tekkiwu dara lu weesu jàngale nu ñuy jëfe lañ jàngale nu ñuy jëfe lañ xam mooy yar te kooku fokk nga jëf ko ci ginnaaw boo ko waxee ci sa làmmiñ da nga koy gëm ci sa xol jëf ko ci say cër doo ko mën a jàll ci keneen loolu moo tax yare yombewut noonu ba tey ñu jànge ci moom sëñ Maam Mor Anta Sali moom kon nii ab yarekat bu xereñ la woon ci li muy def te loolu jëmmi Sëriñ Tuubaa doy na ci misaal ci ñaar yëpp doy na misaal ci ni ab jàngalekat la doy na ci misaal ci ne ab yarekat la ndax yarekat bu xam li muy def te man ko saa bu ay nit jógee ci moom lépp lu jombut rek ñoo ko war a ëppale lu jombut rek dañ ko war a ëppale loo xam ne jombut mu doon ab cër bu yàlla may rek dañ ko caa war a dépassé kon loolu jox nañu ci ab tegtal bu leer ci ni ab jàngalekat la woon ab yarekat la woon waaye ñu occasionné ci ñun jàngale ci maanaam fàttali ci jàngalekat bi lan mooy ab jàngalekat dëgg-dëgg
yarekat bi it ñu occasion ji fàttali ko yarekat dëgg nan la war a mel kon li ma waxoon léegi ni buñ indee Serigne Touba ni ci génne ci école am ci wàllu njàng ak ci wàllu xam ñu ni kii ci la génne rek doy na sëkk ab tegtal jëru ñuy wuti beneen dalil ndax sëriñ bi mësta génn jàngi fenn mësta tumuranke maanaam lim jàngaat feneen luñ mën a wàññi la du lu bare kon lim jàng ci baayam la ko jànge ci ron baayam yët la yaroo kon bu ñuy wax dañuy wax ni buñ doon andi dalil ci ni Maam Mor Anta Sali jàngalekat la yarekat la dañuy andi Serigne Touba rek teg ni tegtal baa ngi nii Maam Mor Anta Sali ab attekat la woon atte nag daa bokk ci yi gën a jafe te gën a danger ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni ñetti attekataam ñaar ñëpp sawara lañ dem kenn képp moo ci dem aljan kon loolu danger la daal ni ñaar ña jëm sawara mooy ki nga xam ni xamut li muy àtte day àtte ci kaw gu réer jabbuti di àtte li tax ñëpp yi daw mooy danger boobu moo tax ñëpp di daw ab àtte moom nag dafa xool ba gis ne bu ñëpp dawee kenn nanguwut a jaxasoog buur yi di leen àtteel ginnaaw dañ laa woo doy loola ni la kaay nga àtteel nu ci dëgg kaay nga àtteel nu ci diine la ci am solo mooy nga xool sa bopp yow bu fekkee wujji gi nga wujji lépp dëgg la àtte diine képp moo la tax a jóg ak teg nañu ci aw yoon loolu bu boobaa day farata ci yow sax nga wujji Maam Mor nag dafa xool jaxasoo gi gën a doon njariñul jullit yi ci ñàkk gee jaxasoo moo tax mu nangoo jaxasoo ak ñoom ngir di àtte ci dëgg googu te loolu mboolem béréb yim jaar ci wàllu àtte feeñal na ko ca muy digganteem ak Lat Joor ci boppam ak digganteem ak nit ñi ndax ba ci gën a fes muy xareb Samba Sadio rek bi Lat Joor jàppee gañee Ahmadou Cheikhou ba jël alal ja seddale ko jàpp ni léegi dañ ko war a seddale ngir ñu bari ci boroom xam-xam yi jamono boobu dañuy iftaa mooy ni kii dafa woote ak nubuwa kon buñ nangoo ci moom alal sañes na ko lekk waaye Maam Mor Anta Sali nanguwutoon dafa wax ni déedéet lii fitna la ju dox diggante ñaari jullit te loolu kenn amul droit jële ci ay alal di ko lekk moom naka jekk dafa opposé taxawaay ba mu taxawoon it moom la sëriñ bi taxawee ba muy fes ba mu di ci am jafe-jafe ak Lat Joor ginnaaw Maam Mor Anta Sali mooy mbokkum Lat Joor moom mii ñëwoon jëbbalu si ci moom ñu di ko wax Birima Koddu sëriñ bi daf ko wax ne ko bokk na ci sarti tuub lépp loo jële woon ca alal ci xareb Samba Sadio boobu da nga koy delloo ndax du alal ju lew du diggante jullite ko bu yéefar ba tax ngeen war cee mën a jëlee alal di ko lekk ba mu ko delloo nag loolu moo leen moo indi jafe-jafe tàmbulee indi jafe-jafe diggante sëriñ bi ak Lat Joor waaye Maam Mor Anta Sali moo jëkkoon a lànk àtte boobu ndax xareb Samba Sadio boo ko Lat Joor di xare ma nga jógee Saalum ñëw ci futuhaat yooyu mu doon def ci la bokkoon kon léegi ab taxawaayam ci loolu leer na muy am yéene ju rafet ba tax mu ànd ak kilifa gi fas yéene àtte te bu boobaa it bu dëgg ñëwee bu dalee ci kaw kilifa gi sax dangaa war a àtte lay dëgg loolu moom lu ñu war a jàngat la damaa xamul nag jamono bi ñu toll nii dana neex a jàngatam déet wala boog bu ñu ko jàngatee it ñu bari day romb ci seen nopp mu róoral kilaam waaye duñ ko faale ngir am na leneen lu leen gën a ñor lu loolu waaye nag ab jullit war na bàyyi xel digganteem ak borom te sunu borom day wax yi woon na Daawuda ni ko yaa Daawudu inna jaalnaaka xalifatan fi l ardi faxkum bayna annaasi bil xaqi wala tattabici l hawa fa yudillaka an sabilillah sunu borom dafa wax Daawuda ne ko dama laa def ngay ab xalifa ci kaw suuf bëgg ngay àtte nit ñi ci ak dëgg te bañ a topp sa bànneex ndax boo toppee sa bànneex dana la wàccee yoonu yàlla te ku wàcc yoonu yàlla danga am mbugal mu tar ëllëg ngir li nga fàtte bis penc kon mu mel ni bari na
lu nit di def ci li suñ borom di bañ waaye bu xooloon xolam dana gis ni ak ngëm a fa nekkut ndax li suñ borom wax mooy inna alladina yadilluna an sabilillahi lahum adabun shadidun bima nasu yawmal xisaab ñi nga xam ne dañuy wàcc yoonu yàlla mbugal mu tara ngi leen di xaar ëllëg ngir fàtte giñ fàtte bisub réglage boobu kon bari na lu nit di def lu nit mën a def te fekk bu làmbee xolam dafa dul fekk ak ngëm moo tax man loolee mu def moo tax nit ki war nay segg boppam di xool xolam ba xam ndax ngëm gi mu woote ndax wér na wala wérut ndax ak ngëm mënees na ko wax waaye nag neexute jëf nag islaam la ñuy jëf waaye imaan ci xol lay nekk léegi nit ki li nekk ci ab xolam fokk mooy feeñ ci ay cëram loolu lii la Cheikh Sidiya waxoon Sëriñ Tuubaa ni ko waxat tibtumu jahran wa tibtum sariratan ni ko baax nga ci kaw baax nga ci biir mu mel ni baaxuk biir fu ñu ko mën a xame dañ koo laaj ne ko fu ñu ko mën a xame mun ni wa kullu inaa in billadi fiihi yarshahu ndab lu ne la nekk ci biiram képp la mën a sepp moo tax nit mën naa waxee ak ngëm waaye bu demee bay jëf dana jëf lu dàqonte ak lam wax nit ku ne lam gëm rek lay def te it ñu fàttaliku ci aaya bi yonente bi sallallahu alayhi bi yàlla wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko inna anzalna ilayka alkitaaba bil haqqi li taxkuma bayna annaasi bima araka allah ni ko alquran ji dama ko wàccee ngir bëgg ngay atte nit ñi ci li nga gis li la sunu borom won wala takun lil xaa'inina xasiman aaya boobu mi ngi wàcce woon ci munaasaba bu yéeme nii muy ñi ñuy wax banu ubayriq ku ñuy wax Tu'ma ibnu ubayriq moom moo sàccoon ba noppi tuumaal ko ab yahud yi booba li ñuy bañ yonente bi ak li ñuy complot contre ko ak li ñuy yàq diina ji teewul bi àtte bi ñëwee dafa dal ca kaw ñooñee tuddoo ni ay jullit lañ ba noppi def loo xam ne dañ koo tuumaal ay yéefar yoo xam ne dañoo contre kon loolu ba tey lu mat di bàyyi xel la muy nit ki bu fekkee yàlla dafa nekk ci xolam àtte bi muy àtte bu dana wute loolu ak lii xew léegi muy saa boo jógee di dem tribunal di àtte ji di fa àtte wuy la ngay jëkk lijjanti mooy ndax am nga fa mbokk ndax xam nga fa kenn ndax am nga fa nangam bu fekkoon dëgg a ngi dox jërul nga fay am mbokk jërul nga fay am xarit jërul nga fay am kenn koo amal relation dëgg moom dëggug yàlla la te kuñ teg ci béréb ku ne di la ko at la da nga ko war a àtte loolu war nañ koy jàngat bu baax surtout jamono bi ñu toll nii nga xam ni daanaka ak maandute dafa manqué ba ku jóg di dem ca police ba boo fa amul mbokk yaa ngi jàq boo jógee dem gendarmerie boo fa amul mbokk yaa ngi jàq boo jógee dem tribunal boo fa amul mbokk mbaa loxo bu gudd fokk rek nga wut intervention loolu lépp nag war nañoo jàngat jéem koo faxas di ko jéem a raxas di ko jéem a dindi ci sunuy xol ak ci sunuy xel ndax diina lay tekki la dul diina it nag leneen képp lay daal di mën a tekki yonente bi yàlla wax ni ko wala takun lil xaa'iniina xasiman ndax dañ koo xawoon a joomloo ba mu xas ña wax ni kii moo sàcc suñu alal mu xaw a dal ci seen kaw ni leen yéen ñii di ay jullit yu baax ñu ñuy wax ci ñoom ak mbaax ngeen di leen tuumaal lu mel nii ba mu dalee ci seen kaw bañ dem féete jeeg yàlla suñu borom moo wàccee aayab alxuraan ni ko ñii nga xam ne ay warkat lañ bu leen défendre ti kon ba tey loolu avocat bi jóg moom itam di aar ay nit na bàyyi xel li muy def war naa mën a liggéey yàlla ci métier moomu ndax bu fekkee ne léegi ki am dëgg lay xam ne moo am dëgg mu jàppale ko ci dëggam goog yi loolu suñu borom dana ko ci fay aw yow waaye nag li ñu xamut ni mooy fen wu leer nañ ñi woo xam ne wóor na leen lii du dëgg ba noppi nga di ko défendre loolu yi moo dëppawul ak diine te moom la yàlla waxoon yoon tam ni ko wala takun lil xaa'iniina xasiman kon yooyu yëpp nii dañ ko war a jàngate ci dundub Mamor Anta Sali te ñu bàyyi ci xelit ni nit yàlla yi jamono bu ne dafa am lu ñuy làqutoo ibnu Ataillah mi ngi nettali waxi Abul Hasan Ash-Shadhali mu wax ni wali wu ne am na kiiraay gu mu yiiroo Abul Hasan wax ni man sama kiiraay mooy sabablu maanaam jóg di làqar ci àdduna di dugg ak a génn bañ jàpp ni kon kii du wali yu nitu àdduna la loolu moom moo doonoon sababam waaye am na ci nit yàlla yi ñoo xam ni seen kiiraay mooy aw tàngoor ak naqarite ba kenn du mën a jaxasoo ñoom
waaye loolu lépp ni kiiraay la doon ci ñoom am na ci ñoo xam ni seen kiiraay mooy jaxasoo ak niti àdduna yi di dem ak a ñëw di dugg ak a génn léegi boo yeexee da nga jàpp ni kii du nitu yàlla ndax lu tax muy lijjanti àdduna ni te fekk ne loolu kiiraay la lu mu yiiroo kon wàlli yu dafa mën a nëbbutoo làqutoo lu ne waaye nag saa boo seenee nit muy dem di jaxasoo ak état di jaxasoo niti àdduna yi di dem ak a ñëw tey nituk yàlla bul ni rek lu tax mu di ko def kon du nituk yàlla da ngay xool la ko fa yóbbu ba xam lu mu doon bu fekkee njariñul boppam personnel la bu la boobaa mën nga ko àtte ni nit njaay la lu ko day def lu ko neex waaye nag na nga xool la ko tax di jóg bu fekkee njariñi nit ñi lay lijjanti ji di def intervention di mën a jàllaleel nit ñi seeni bëgg-bëgg yoo xam ne mënuñ koo jàllaleel seen bopp loolu bu boobaa day daal di bokk ci ñi suñ borom muhsinoon yooyu suñ borom di wax ni maa alal muhsinina min sabil mooy ñooñu kenn amul ci ñoom aw yoon kon nitu kon membre ANSEL dinañ ci jàngalekat bi na xam jàngale dëgg li muy tekki yarekat bi na xam yare dëgg li muy tekki ak kako man waaye attekat bi it na jàng ci membre ANSEL yi ni atte ci dëgg képp mooy li am solo ñi nga xamante ne dañoo jóg di jaxasoo ak kilifa àddina yi it nañ jàngee ci membre ANSEL yi nan la ñuy jaxasoo ak kilifa ak àdduna gu am àdduna saa boo xamante ne àdduna képp la fa bàyyi yaa ngi jaay sa diine di ko jëndee àdduna bu fekkee yàlla la fa bàyyi loolee nga fay lijjanti mën naa am nit mën naa julli téeméeraat mbaa mu war téeméeraat te du ko mën a jële ci sa benn jotaay boobu ndax dëgg googu nga réglé yàlla ci kaw suuf kon loolu dana doon loo xam ni luñ jublu woon la nit ñi jàngate ko ci dundu Mamour Anta Sali mii ñuy waajal ak màggalam di ñaan yàlla Sëriñ Fallu mi ko taxawee suñu borom defal ko ci tawfiq ak ndimbal ba li ci baayam yéene woon ba taxoon mu di ko woote mu yeggaleel ko ba ñëpp teg ci seen bët di ci occasion di ziare Sëriñ Mamour Mourtada ak mboolem njaboot Sëriñ Mourtada gi kon sëñ imam ñu dellu la